da nga jaaxle woon ma ne la jeex na ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu bàyyi fi ñëpp jox ko xam-xam bu wér kooku mooy kan kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur borom def gis borom seet gu leer gi ki nga xam ne day def ramli di seetee si suuf di seetee si ndox di seetee si biddéew wante nag araam mu seetee ci petaaw Serigne Mara Fall góor gu néew kattan buy fooy boppam gaaw a daanu moo ci mën jigéen bu mënul am doom Serigne Mara Fall def si xarañ lool sa jëkkër tukki mënul ñibbisi Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko laa ilaha illallah suñ ko doon lim duñ fi jógee Serigne Mara Fall bu la cot sonalee looloy spécialité mi woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3 junni ak ñaar téeméer la koy wecceekoo kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur borom géej gi borom nit yi ak jinne yi borom rawaan yi day jël appel soo ko mënul jot woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message. ay risque rek la da ngay jël ka nga xamante ne kenn jàpp ne mënoo ko daan muy risque nga jël koo xam ne ñëpp dañu naan yaa ko mën muy risque kii bu la daanee nga yàqu kii boo ko daanee dem loolu kese la tey bëri na ay mbër yu nekk ci kaw Siteu am na ay moromam yu mu waroon a mën a bëreel ci suuf mais jël Lac de Guiers moo ko yóbbu tey fi mu ne. tey ñoom ñi mu àndal dañuy ñaan yàlla mu daan Modou Lo toog fa waa kër Modou Lo di ñaan yàlla ne dañ koy daan parce que ñoo ko mën mais buñ ko daanee lu tey day tekki fi mu nekk xaar ay moromam dañ ko fay fekk si kese revanche ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye ak Alioune Seye numéro 2 Moussa Ndoye ko daanoon war naa mën a nekkat wala. waaw su ma doon Alioune Seye instant bi day ñor pour ma jëliwaat ko parce que boo xoolee diggante bi Moussa Ndoye bi mu gëjee bëre ca Garga Mbossé boobu moom waa ji bëri na fii ñaar xaw ma ñetti combat ci kawam xaw ma 4 bëri na fekk Issa Pouye bëri fekk Zos bëri fekk Quench bëriwaat fekk ak kan encore def naa ak Modou Anta 4 combat ci diggante bi kon donc moom tamit xam nga am na confiance te yëpp ay ndam la ci jëlee te ñëpp presque di leen dóor ñu daanu. combat dina dàq combat boobu. combat la de combat bu neex la parce que ci diggante bi ñoom ñaan ñëpp dañoo màgg bëre fii nii 2013 ci stade bi combat bu métti te neex te yàgg Moussa Ndoye yàlla may ko ndam mu daan ko. ci diggante bi mu voyagé fi tukk fi ñëw jël fi Sa Thiès bëri fi gaañëwaat fi am blessure ñëwaat préparé ñëw daan mbay guy gi démb kon donc moom tam mu ngi toog ci lu leer ba pare nag bul fàtte dafa ànd ak booy yaraaxi ñu guuge ko di ko taxawu di ko jàppale lu bari ba mu dem ba amaat confiance taxawaat ci ndam kon tey bu Alioune Seye ñëwee war a daw ci ginnaaw Eumeu Sène di ko laaj pour man laaj revanche bi boo gën a jaadu quoi pour confirmation wane dafa juumoon. mais yaraax dafa mel ni lamb dafa commencé waat soqali ko waat yaraax. bien sûr parce que boo xoolee wës jàmbaar rek da leen di jox confiance. caatu yaraax nga ne moom tamit encore ba pare nag kàddu gi nekk seen ginnaaw di leen dooleel ak ñeneen. mais ñaari xale yooyu est-ce que duñoo yokk doole tuuti ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye ci combat bi. bien sûr parce que seetaan naa seen entraînement foofu ci seen plage bi noonu mais franchement ñoom tamit jar nañoo féliciter trop sax surtout wës jàmbaar parce que kële moom boo xoolee moom dafa ñëw confiance am ñu dugal ko ci benn classe mu daan moromam yëpp avec la manière génn dem ci nu mu tuddati final bi Doudou Sané mu ñëw bëri ko tamit avec la manière ndomtel ne am na ci défaite sax combat boobu kenn rafetlu ko ci doxalin bi xamuñu nag ci moom la war a ci promoteur bi la mais teewul gis nañ ne def na ci fulla ak fayda ak la nga xamante ne moom la ci war a def génn dem ñibbi këram toog fa mais teewul ba Moussa Ndoye taxawee ju war ko jàppale lañ ca war a def dañ ko cee def moom ñoom woos jàmbaar yëpp franchement ay jàmbaar lañu quoi franchement. duñ dem te duñ waxtaanee li nga xam ne mooy yàlla ndir bi Siteu ak ki nga xam ne mooy Modou Xarañ Lo ñuy presque une semaine du combat tey ba ñu leen dénk ñoom ñaar bi nga gisee seen soppi ñoom ñaar bi ñu génnee ñu wane seen état de forme yow en tant que expert lamb la nga gis si état wu ñaari mbëri avant ñuy dugg seen i kele yi ñu war a bëri ak ku ne foo toll ci sa niveau. seen état ñoom ñaar laal nga daj dëpp gi nag foofu moom mooy daj dëpp gi franchement foofu daj dëpp la ndaxte ku xam Siteu ba muy débuté carrière am ba fii mu toll nii jàmbaar moo ko fi andi jàmbaar ak xarañ amul kele am na kele amul doole am na doole mën na ko mënu ko mais teewul fi ñëpp di rêvé tey foofu la egg muy au sommet ku ko bëgg ku ko bëggul loolu moo am yaa ngi dégg wax ji léegi nag reste à voir mooy ndax moom kele ya nga xamante ne ak bagage ya nga xamante ne moom la ñuy soxla ci mbër bu yegg au sommet pour affronter ndaanaan bi ndax ma nga fa ndax Modou du ay waxu kese de. seen balaa loolu ngay wax loolu seen photo yi ñoom ñaar bi nga gis seen état loo gis. non bu Siteu moom a gën a bett mais bu Modou Lo bettu ma. lu tax. waaw parce que xam nga Siteu moom mooy li ma la wax ci départ bi. bu Siteu bi baaxul quoi dala bett baaxul. si effectivement. parce que non
entraînement bu métti coono yu métti moo ko yóbbu tey fi mu ne parce que xam nga même bu njëkk sax ñun biñ ciy toll dañu daan di ñu wax naan foo gis borom doole bul ko tàccu waaye ne ko massa coono ndax coono yu métti la daj pour egg fii mu egg parce que yor masse yomb na lekk tëdd nelaw rek da koy joxe mais am musculation bu jaar yoon bu sañaa kooku liggéey moo la koy jox. Siteu bi baax na. bien sûr baax na trop sax. boo génnee photo Siteu 10 ans ci ginnaaw génnee photo Siteu tout récemment 2024 bi di nga xam ne Siteu mii am na changement te nag xale la aussi xale la. bu Modou Lo tamit baax na parce que Modou Lo moom miin nañ loolu ci moom. bi muy bëreeg Bombardier gis nga forme bi mu andi. bi muy bëreeg Gris Bordeaux gis nga forme bi mu andi moog Lac de Guiers ba moog Ama Baldé yi nii yëpp gis nga forme bi da koy varier ci nu mu ko neexee. te bii nii. mais bii waaw moo ëpp yële. bii moo ëpp yële. waaw la moo tax mu yokk bi. kon donc moom da ngay xool ne non seulement soxla na 10 pour waa ji mën ko mën a déranger ndax waa ji gën a féetoo xale donc tamit soxla na xeex bi ak jàppoo bi parce que Modou day nit mbër boo xamante ne chaque jour foo ko calculer boo ko calculer ci 3 mu génn 7 nga calculer 7 ne bay la génnoon ba le passé mu ñëw génn 12 nga calculer 12 mu génn 1 moo tax day nekk mbër boo xam ne dafay naqaree maîtriser surtout nag ci biir géew moo ci raw bu nekkee ci biir géew gi moo raw que bu nekkee sax ci comme face à face yi di wax day nekk ñaari Modou yu bokkul moo tax mu naqaree calculer mais nag am na combat ndax ki muy dajal xale la. mais état bu Modou Lo bi dañ ko gisoon ci moom Bombardier ñu gis mu bëri ci combat bu metti ñu gisaat ko mu ñëwaat indiwaat ko répété waat ko ci diggante bi nga xam ni mooy Eumeu Sène mu am ci ndam ñu gisaat ko mu indiwaat ko ci nga xam ni mooy Balla Gaye numéro 2 mu ñàkk ci léegi mu war ko indiwaat bii nan la na mel. waaw xam nga Modou day mbër moo xamante ne soo ko sotul lool ëppoo ko doole ñaari yoon mënoo koo ëmb cadré ko teg ko ay coono du ma ne doo ko daan mais balaa nga koy daan di nga sonn torop te bul fàtte ne Modou ci carrière am yëpp ñetti défaite la ci am te ñaari mbër ñoo ko daan Modou Balla Gaye moo ko fi daan Bombardier jeex na kii def ko aller retour kii daan ko benn yoon te ñoom ñaar ñëpp ci ay coono yu métti lañ ko daan kon du mbër bu yomba daan il faut que tamit waa jàmm gën ak ñi encadré si te ñu bàyyi ci loolu xel te Modou am na caay-caay ci biir làmb joo xam ne ni muy bëree noonu lay xeexee day dem ba nga naan bàyyi na mu continuer nga dem ba ne mu ngi continuer mu bàyyi toujours dafay kase sa rythme di bëre ak yow ci sa maanaam kii centre de gravité daf ciy bëre parce que Modou boo xoolee ñi mu bëreel ñëpp ñoom Gris Bordeaux da leen xaaj Gris xeex la mën mu def combat rapproché di touché Gris te Gris mënu ko touché ñu ne Lac de Guiers xeexkat la mu touché ko ba génnee ko saako yi ñu ne Balla Gaye xeexkat la mu ñëw andi jom ne du ma ko arriéral taxaw xeex ak moom xeex bu métti daw jàppante ak moom ba yàlla def ci lim ciy def ana ñeneen ñi Ama Baldé da koy rey bi mu ñëwee da ko touché ba Ama génn saako mu ne ko doo génn kaa ñu teg jeexal ak keneen Boy Niang même chose bi mu ko touché le combat mooy yàqu. Modou Lo ñaari combat bi mujj yëpp bëriwul ci 5 minutes boo calculé ñaari combat yëpp ay temps yu ndaw la bëre daan ci ndax loolu da koy ñëw répété ci nga xam ne mooy Siteu wala Siteu dafa war a préparer combat bu am mesure. nga yokk ci 51 jours la ko bëre ñaari combat yooyu muy ñaari xale yu të ci jamono jii ci làmb muy Boy Niang muy kii Ama ñoom ñaar seen combat boo calculé Modou mu ngi ko bëre ci 51 jours mu am ci préparation bu tar aussi boo xoolee ba mu jógee ci premier combat bi sax après daf ci jëlee blessure ci poignet bi mais teewul mu yokk jom dem defaru juwaat ñu naan Boy Niang te moom pourtant da ko waxoon parce que moom tamit dafay liir ba gars yi waxee dana leen boo tegee Ama teg Boy Niang bëreeg Ama moo gën a yomb bëreeg Boy Niang te effectivement loolu dafa am parce que kee day calculer mais est-ce que ñaar ñooñu la ñu am est-ce que Siteu am na loolu. moo jaaxal nit ñi. est-ce que Siteu am na bagage ya Boy Niang am ak arña maanaam fugg bi nekk ci Ama est-ce que mu ngi ci moom parce que su boolee fugg Ama boole tactique gu Boy Niang même bu ko booloo di daan tamit mën na ko andil ay coono ak ay jafe-jafe mais bu nekkee ñaar yooyu nag nekkul ci moom ah waxuma du ko daan ndax lii am suba yàllaa ko xam mais dana sonn ci Modou trop. Siteu dafa war a ñëw rek bëri si ne bu ma daanee ma bokk ci lim bi su ma ko daanee def li fi kenn deful loolu la war a bëri see wala lan la Siteu war a bëri see ak ki nga xam ni mooy Modou parce que bu ñu ñëwee ci yow seesi la bëgg nañu xam li nga xam ne mooy làmb ji lan lañ ci war a bëri bëgg nañu xam préparation wu Siteu lan la ci war a mën a yokk ci une semaine yi des ni waaw parce que su ma nekkoon ci côté Max Mbargane wala ma nekk place Max Mbargane li may wax Siteu mooy
bu arbitre di souffler nga taxaw naan da ngay léewatoo ak Modou jëmale ko suba parce que Modou bu xasee ba jàpp confiance doo ko daan bu xasee ba léewatoo ba fuddu ndiggam loolu noonu am confiance bu mu taxawee non da ngeen di yàgg ci stade bi waaye doo ko daan wala da ngeen di génn dem ñibbi su la daanul doo ko daan kon donc li nga xamante ne moom mooy avantage Siteu ci combat bi du xeex du ay léewatoo bu yàgg déedéet arbitre bi soufflé ñaar ñett nga taxaw balancé waa ji taxaw da ngay dem agressé ji ko. agressé kan Modou Lo. waaw. Siteu sax ne lool. bu baax sax. mais roi des arènes laa wax Modou Lo xoolal kii Modou Lo laa la ko de waxuma la xale yi de Siteu am na fitu avance na day songi ki nga xam ne mooy Modou. bu amee fitu jël xaalisam lekk ko. tëdd di nelaw. am na fitu war rek ñu ne bërit mu dem fekk ko fa def ko lim koy def dem ñibbi su dee am na fulla ji parce que mooy xale yow bi nga ci tolloo man bi ma ci tolloo Moustapha Gueye bi mu ci tolloo Balla Gaye bi mu ci tolloo mag buñ ko taxawal buñ ne prix bu sëggee sigg suuf ak day daw fekk la fa def li mu fay def dem ñibbi géej waay. xale waru xaar mag. déedéet mag moo war a taxaw xaar xale mais xale warul xaar mag. mais xale bi ñëw dafa war a calculer wala. am nga doole. waaw am nga entraînement. yaa ngi lekk ba doyal. di tëdd nelaw normal. di yeewu 5 heures di dem salle. di dem contact. la ngay xaar amul looy xaar da ngay fekk waaju foofu dal ci kawam ñi jéggi ko ñibbi. kon Siteu dafa war a relever défi bi. bien sûr parce que li nga xamante ne nees amu ko. waaw Tidiane Faye amu ko. Togala amu ko. Alioune Diop numéro 2 amu ko. Sentel amu ko. yàlla dajale loolu yëpp def ko ci moom. moom kon dafa war a téye foofu noonu ba mu dëgër këng te xam ne fi mu teg tànkam ba egsi fii nii foofu mooy dëgg bi su ko teggee def lu dul yoon waaw mais Modou moom kenn amul loo koy conseillé déedéet parce que moom la mu war a def xam na ko la ko fa andi xam na ko te la mu téye tamit xam na ko te moom nee na même buy foo sax bëggut a ñàkk moo ko wax. Modou sax gisatuñ ko mu indi ay gàllaaj indi dara te Siteu day mbër moo xam ne waa John wax duñ ko bàyyi dafa ñëwee gàllaaj est-ce que duñ ñëw wër ko ci gàllaaj te Modou nee na moom gëmatul lool. waaw ci waxin. waaw moom ca la muy wax. li mu wane tamit. waaw ca la mu wax. dana la gëmul loolu. waaye ku gëmul xarfa foofa ne la foofu. Modou la mu yor moo gën a wóor li gaa yi yor. nga ne. lu leer laa lay wax nii. mbër la. mbër. chaque jour da ngay andi loo xamante ne. maanaam genre innovation lay doon. côté boobu moom man dama ko ci fan. mais tey nga jël référence. ci combat bi rëg-rëg jógee. est-ce que am na tuur gàllaaj. déedéet. est-ce que am na samp butéel. déedéet. est-ce que am na jël bee jën. déedéet. am na tuuroo soow. déedéet. teewul dafa ñëw daan waa ji. dëgg la. avec la manière. waa léegi yow fii nag boo ñëwee ci sa réalité dëkk. Modou ça ne veut pas dire que ne takkul gàllaaj. wala sotteekuwul ndox. wala kiiwul yorul benn xaaw. moo lay wan ne amul gàllaaj déedéet. mais ñàkk gàllaaj gi yëpp. Modou mu ngi tuur xorom. mu ngi tuur lan. xorom. mais xorom pour neexal bés bi la rek. mu ngi yor béjjënu kooba. non béjjën bi rek pour sécurité boppam la. ak sexul laar. non loolu xam nga des fois comme nii dafa ñëpp a ngi koy def léegi xam nga léegi di sexaafe di yéeg yooyu dafa xew. tuurawul ndox. mais ndox mi ngi lan la ne ndoxu sam-sam la. mais gars yi saafara yi yor sax di ko tuuroo dañ ciy naan. busu côté ñeenti côté yëpp. loolu du dara. Modou bu ñëwee du suul. dañ koy suulal. waaw mais ku ko moom moo ko moom. est-ce que day aar boppam. waaw mais aar sa bopp ci gàllaaj la bokk. du ñaan kese. kon Siteu lan la mën a am ci combat bi. Siteu mën na am lépp mën na ñàkk lépp comme Modou tam mën na am lépp mën na ñàkk lépp parce que ñaari góor yàlla yu ñu boole. Modou gàllaaj mën na see feeñ ci bis bi. waaw mën na see feeñ si ñaari côté yëpp. ñaari côté yëpp parce que Modou day ñaanlu waa ji day ñaanlu kii day dem Taïba Ndiaye ak feneen kii day dem Dionewar ak feneen kon donc ñaan mënu cee ñàkk. Siteu woo na ci nijaayam Yékini. waaw dégg naa Yékini ne woon na Modou Lo sama mbër la dama kaa fonk. waaw dégg naa loolu. combat du jaxasoo ci Modou ci Yékini bi. non parce que xam nga man su ma doon cadre Yékini tey su ma nekkoon ci position am. comme bëre naa ba bàyyi. xaw a jël tuuti recul ci làmb ji. dafa am yoo xam ne ba bu koy def sax damay éviter muy jàll ci média yi quoi parce que nit dafa lëndëm te nit dafa doy waar. parce que mën na bañ a nekk moom en personne sax mais mën na toog waxtaan ceeg nit mu jël interview boobu noonu dem yóbbu ko feneen ñu jël ne Yékini moo wax fekk moom waxul kon donc il faut gars yi di bàyyi yooyu noonu tamit te di ci prêter attention parce que lu jiitu Yékini di ñëw Siteu bul fàtte ne fu mu mos a toog dafa tagg Modou Lo xam ne Modou Lo mii ku baax la ku ndangam sangam la li ko yàlla may nañ ko nangul man loolu dégg naa ko Siteu wax ko de bouche à oreille ñu ëlbate ko Modou Lo ci boppam toog na mu ne Siteu booy bu bien la kenn ku nekk jeté sa morom ay fleurs parce que am na benn lien parentin xëy na bu dox seen diggante yaa ngi dégg mais lu jiitu Siteu di ñëw Yékini amul fu mu toogul gërëm Modou Lo
ne naa ko jàppale naa ko lii naa ko lee mais mosuma dem këram mosul ñëw sama kër. loolu Yékini moo ko véhiculé comme ay paroles. mais jarbaatam la. waaw mais léegi bu nekkee Siteu tey jarbaatam la te deret dafa fort. deret day sot. moom position bi mu taxawee. Yékini moom kenn du ko waxal lu dul gàcce ngalaama. mais après carrière am bi mu jeexee doon na tëgg sax ay combat yu ndaw mais teewul dafa jël tuuti recul ci làmb ji su ma juumul bi ko Lac de Guiers daane ba léegi tegaatul tànkam esat wala boog ci lu ma yëg boog man donc bu fekkente ne kee jarbaatam la mu koy jàppale te nee nga kee sa booy la nga am foo ko tegoon man ci li nga xam ne moo gën a logique soit téléphone wala nga wax ak moom ci loo xam ne lu discret lay doon loo xamante ne keneen du ko yëg mu nekk si yéen ñaar rek. Séeréer si dafa jékki-jékki rek roi des arènes rocceeku ci ñoom man nekkoon na ci ñoom gàtt benn 20 ans 30 ans mais bi ko Balla Gaye jëlee ba léegi séeréer seen koy wër te mënuñu ko am te fu ñu toll nii champion séeréer bi mooy Siteu nee nañ xale bi mooy tarkindaa bi mooy yàlla ñun ñu xam ma waaw léegi est-ce que séeréer yi dañu sot ki nga xam ne mooy Modou Xarañ Lo xalaatoo loolu ci làmb ji. waaw mun na nekk rek parce que kenn ku nekk moom bi nga jëlee combat bi ñu jox la avance sa ay mbokk nga dem te mbooloo dafay indi doole parce que Modou xëy na am na ñeneen ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ne ñoom ci ñoom la yaakaar ci la ñoom lay dem ñu koy ñaanal te Siteu tamit paraît-il que bi ñaari lieutenant bi jógee ci moom Mama Lamine ak keneen ki defe naa ñoo fa jógee beneen booy bi damay fàtte tur bi dafa obligé def lu ñuy wax retour au bercail maanaam dem januar fekk fa ay mbër yoo xamante ne ay mbëru cosaan lañu ñuy def lutte sans frappe di dugg ci àll bi mu dem di contact ak ñoom laqatu loolu bu métti kon donc da ngay xam ne Siteu combat bii mu jëm nii am na lu mu ci bëgg te am na lu mu fu mu teg bëtam te moom foofu mu teg bëtam moom foofu lay ñaan yàlla egg fa muy lan jël couronne bi boo duggee biir jàmm gën sax angle boo kii bu nekk photo Siteu lañ fa teg ak corona waaye xam nga soo ma déggee man tey ni may waxee nii sax da nga naan est-ce que man faralu ma Siteu mais déedéet man du sama intérêt pour ma faral ci kenn ñoom ñaar mais juste ñaari athlète la yu daje kenn ku ci nekk nga gis ne lii mooy fooram war a wax tam kenn ku ci nekk li nga xam ne mooy faiblesse am yaa ngi dégg parce que boo xoolee Siteu fooram mooy day daw jàpp sa geño xar la mais gis nañ un certain temps defatu ko déedéet léegi day taxaw dëggal boppam xeex loolu lañ gis si moom Modou boo xoolee moom combat mi mujj nii yëpp ci xeex la ko gañee bëriwul kon donc moom am na ñaari foor muy lan xeex ak bëre te ñaari daf ko maîtriser mais Modou ci contact bi chaque fois la leen di gañee mais bii xëy na dina ute parce que boo xoolee mook Boy Niang benn yoon la seen yaram laalante mooy ba ko waaji soogee bi mu ko jàppee da ko mbaar wéeru ko mu toog mook Ama boo xoolee benn yoon lañ laalante mooy bañ demee ba ci saako yi mu daw wàcc jël ko Ama di ko mboot mu suruxal ko daw tëgg koy uppercut ba mu tëdd lamb ji fa la yem kon donc boo xoolee foofu bëri amu fa Siteu tamit boo xoolee même combat bi muy mujjee perte nii tamit boo xoolee bëri amu fa lépp presque dañ ko xeex. mais ci biir combat moo la dëggee dafa am loo xam ne dama ko ci seetlu waxtaan nañ ci mag yow. waaw bu ko la dëggee def pàqatee xëcc ko di ko faaxee mais au lieu Siteu ñëw mais la dëggee dem loolu ma jaaxal. waaw léegi boo xoolee foofu noonu nga xool ñoom ñaar dispersion bi nga def ko foofu noonu man ci sama jàngat laay wax de su ma juumul bu dee ci côté tànk la Siteu moo ëpp résistance. résistance kan. moo ëpp résistance Modou Lo ci tànk. Modou Lo mii. waaw roi des arènes. waaw bu jël tànkam toog. waaw parce que da ngay xool Balla ba mu jàppee Modou fàqat ko Modou dafa rëpp ànd ak moom nga xool ba Lac de Guiers jàppee Siteu fàqat ko Lac de Guiers moo wàcc mais Siteu fa mu taxaw yëngatuwu fa kon donc foofu xëy na Siteu moo ëpp résistance waa ji si tànk léegi nag kaw gi kay la ñuy xalaat parce que kaw gi Lac de Guiers egg na Modou Lo foo xam ne bu fa eggoon Siteu xëy na làmb ji jeex mais Modou da cee génn yaa ngi dégg mais ba mu fa eggee Siteu dafa rocceeku mu ci biti génn saako yi kon donc bu doon ci biir géew gi la foofu ngay mën natable kaw Modou Lo ak kaw Siteu ban moo gën a baax mais ci seen entraînement nii moom Siteu am na yokkute mais musculation wu Modou Lo moo gën a baax. Zil ñi lay sant di la gërëm. waaw maa ngi leen di sant yéen it di leen gërëm di dellu ñaanal waa Medina TV yàlla na yàlla defal jàmm di ñaanal écurie Soumbédioune commencé ko ci président bi Yatou Thiam wàcc si Boy Kayre teg si Kayre 2 ñu gën ko xam ci Moussa jël Diène Kayre teg ko ci teg booy yëpp ci ginnaawam di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal yàlla na ndam yi yokk di féliciter Déranger bu baax a baax di wax ne ko yokkal entraînement yi rek waaw le reste yàlla baax na daal di ñaanal tamit Ibou Afia combat bi mu jëm yàlla na ko si yàlla defal ndam di leen wax tamit Boy Medina nañ gaaw utal ko combat toujours tamit may insister ci côté coriace na ko gars yi jël
soit Moussa Ndoye mi mën na ko may chance wala Alioune Seye 2 may ko chance waaw loolu laa si gis di ñaanal tamit Mbaye Gouye Gui defet bi mu jógee nii yàlla na ko jig mu gaaw defarwaat dem utiwaat beneen combat Mbaye man maa la ko wax sa grand frère bul bàyyi làmb nii la ay sport tamit nii la day am ay hauts et des bas waaw da nga daan tey yàlla moo ñëw tamit ne tey da ngay ñàkk di la ñaanal rek nga dem defaru jiwaat ñëwaat sa adversaire yi bëri nañ fii te ñi nga mën a laaleel tamit bëri na yaakaar nga ci Médina bi di ñaanal ñëpp di gërëm tamit sama waa atelier bi di ñaan yàlla def fi jàmm ak Médina bi yëpp salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu